Tapha Mbeur a ngi noonu ñoom Guiro Seras ndeysaan bokk Jàmmaarloo TV fi ci Parcelles la stade municipal bi Tapha Mbeur a ngi noonu ndeysaan ànd ak ñoom Ñang Baalo Boy Faye ñoom Ondinga ndeysaan mobilisation bu am solo stade bi fees na dell macha Allah ça c'est beau. ndeysaan Tapha ngi noonu Tapha Mbeur Anaconda Dame Sène Guiro Seras ndeysaan ça c'est beau Mamady Ndiaye Alboury ngi noonu Birame Penda Ndiémé dugg si na Alboury ngi noonu Alboury yëpp daal waaw ndeysaan Alboury doomu yaay jam fare Alboury waay bër la de waaw waaw di ñaan 1 minute de silence pour suñu papa Gaston Mbengue mi fi wàññeeku ñu defal ko 1 minute de silence rek après ñu doog a wéyal lépp la ñu wéyal incha allah.
waaw ginnaaw moo ko rek baax na mosu laay ma gis naa leen gis naa leen ma sant yàlla bu gërëm bu baax di gërëm sama ñaari waajur di gërëm waa Parcelles yëpp boobu merci waaye ma kenn waa Cambérène waa Grand Médine waa Nord Foire waa Cité Damel waa Nations Unies waa Cité Fadia golf fépp koo xamante ne ñuy bëggee ñu xam ñu lay nuyu ñu lay ziar ñu sama mbokku bëri ngeen di fekk ak sama supporter yi nga xamante ne ñu leen fekk. maa fa la si des waaw ki muy bëree moo ko gën a soxla man dama soxla bés bi. làmb ji ma jëm dama koo soxla te dafa am fu ma teg sama bët si làmb li may ñaan mooy yàlla ma yàlla suturaal yàlla ma yàlla lafal cat yàlla may ma ndam lu sedd guy maay sàkku ñaan si ñëpp waaw cat dafa gaaw yàlla ma yàlla lafal cat dama nit ñi ñaanal bu baax a baax a baax waaw xale laatee waaw soxla naa bis bi torop waaw donte làmb fo la mais bis bi dama ko soxla sama waa écrit ko soxla waa Parcelles lañ ko soxla maa ngi si def lépp lu si war dañ naa si ay coono yu métti yàlla nañu yàlla fay coono. ayca noor bi nga jël xam nga ko ndax nee na da nga jël avance mais dafa mel ni da nga koo umpale. non moom na gëm ni xaw ma ko rek. waaw na gëm ni xaw ma ko na gëm ni entraîné wu ma na gëm ni dama toog politique bi loolu na ko gëm buñ demee si géew bi moom dina xam lan laa mel bu waat li ma koy wax rek mooy góor balaa nga koy yeb ñam ko loolu rek laa koy def. dimanche incha allah di ngeen ñëwaat. bu soobee yàlla suñu borom bu ñu yàlla mayee gudd fan ak wér may ko talak fekkee may ma talak fekkee incha allah dina jël ko. dafa mbër moo kànkam bu ñëwee amoon ci lu mu jógee ba am ci lu mu jógee mu ñëw tey boppam nan ngay def. làmb ji amul téye bopp amul joxe bopp. bu ñëwee taxaw tey boppam nooy. man dañ maa sant ma ñëw jël si li ma moom man jëntiwuma lan lay indi. ñëwee. li ma sant mooy demal nga jëli li nga moom man ndam laa jël si incha allahu rabbi li jëntiwuma lu muy def. taxee da ngay def. tegoo li ma la moom li muy def concerné wu ma. li ma ñëw pour appliquer te bu arbitre sifflé dama koy appliquer. ñaar ñooy bëri bu ñëwee taxaw dëggal ko da koy fekki wala ngay taxaw def ko. xam nga koo xam te ni yaa ngi lijjanti dëggal na boppam am dëggalul boppam mooy ki nga xam te ni di ko xaar wala di nga am looy xool ci moom man lijjantiwuma dara si moom man la doomu Gara Ada damay jëli li ma moom incha allah rabbi. léegi le 5 incha allah moom lan la am ci combat bi puisque mu ngi doon wax gars yi na ko may mu ngi ay saw ndax nee na wax kese nga am ci combat bi moom lan la am ci combat. combat bi lëmbal kese la sem ak téyex ñoo ko dàq fecc ñoo ko dàq ambiance waaw bugguma wax ju bëri parce que bugguma ñu yaakaar ni dama xeeb ak yooyu boo xoolee foog ma limité samay kàddu bugguma sa wàjji di teewal de mais daal en tout cas na xam ni ki muy bëri foog na bis bi trop maa ngi woo samay mbokku Saalum Saalum bu baax a baax a baax a baax ñi ma mën a teel kurus nañ ma teel kurus ñi ma mën a ñaanal na ma ñaanal sama adversaire Mor Tine la tudd képp ku si mën a def ay ñaan def si ñaan Mor Kankang mu tudd Mor Tine dañ ma si ñaanal ñi mën a teel kurus dañ ma teel kurus waaw man lamb ji dama ko soxla dafa am billaahi wallaahi taala lamb ji jeexee rek Saalum Saalum wala la maa fekk waaw man Saalum Saalum laa bu ma koy teg Bawol Saalum rek wàcc naa mais bëgguma sax demagum si débat boobu bàyyi ba ma daan ko ba pare dama bëgg ñu may déglu ñu xam ne damaa fonk bis bi nañ ma ñaanal li si war def naa ko dañ naa ay coono ñoom Boy Faye ñoom ñambaar ñoom Giro may ñu ma dara entraînement naa li ma war a entraînement li si des mooy ñu ñaanal ñu di dégg suñuy loxo yàlla suturaal bi may ñu ndam duñu naagu duñu xeeb adversaire bi duñ ko ñàkkal nawloo waaye dinañ am nañ sañ-sañu ñaan suñu borom yàlla may ñu ndam loolu la ñuy def ngir yàlla xam ni dañoo doyloo yàlla wóolu yàlla